Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyyina Muhammadin wa man wala. mbokki jullit yi weeru koor a ngi nii di dem bu gaaw yàggul dara noo ngi koy séentu di ko yàkkawliku lool di ko nimse ngir xam ku ñu xam màggaayam ak dayoom fa suñu borom subhanahu wa taala. waaye xam ngeen ne fan yaa ngi dem bu baax a baax ñu ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi yëg màggaayu weer wi di ca góorgóorlu sa kem kàttan ci ay topp yàlla ci ay saraxe ci ay jokk mbokk ak yeneen yu baax yépp. noo ngi dëgmal ay fan yoo xam ne mën nañoo wax ne ci fan yi gën a màgg ci la bokk muy fukki fan yu mujj yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii sunub yonent daan ko jagleel ay jaamu yàlla daan nekk ca jàkka ja li ñu woowe di atikaaf di dàkk guddi googu nga xam ne moo gën junni weer. daan ko jagleel itam ay taxawaay ci jaamu yàlla bu taratar daan ci yee waa këram daan ci yee njabootam. loolu ci la yar saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent yàlla Muhammad génne àddina itam ci loolu lañ nekk. kon koo xam ne dangaa bokk ci ab rawante boo demee ba seen naanu ba day mel ne waroo yee xamtalu dangaa war a gën a gaaw. ñi nga xam ne dañ leen a miin ñuy rawante léeg-léeg ci ay fas buñ demee ba jege fa nga xam ne mooy naanu ba da nga gis ne dañuy gën a góorgóorlu ci gën a làbb li fas wi. loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wane lool ci ak dundam. koo ci xam ne yaa ngay dem ci jàkka yi di ànd ak imaam loo yàkkamti loo tabje na nga taaxirlu néggandiku ba imaam sëlmal nga soog a génn jàkka ja. ndax daboo ko waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne koo xam ne ànd na ak imaam ba imaam noppi ca julli ga dees na ko bindal tiyaaba yi ku taxaw guddi gi yëpp. bokk julli yi sunu réew mi nu nekk di réew moo xam ne fi la nu léppe ab xew-xew jàll na fi boo xam ne tànn la woon gu waa réew mi doon tànn kan moo leen di jiite ci seen wàllu àddina. suñu boroom dogal na mu jàll ak jàmm lañ ca doon ragal sax boroom bi fegal nanu ko ci mbaaxam ak yërmaandeem ba mën nañoo wax ne réew mi ngi séentu keneen koo xam ne day nekk ca bopp ba ku bokk la kii nga xam ne moo fi nekkoon. kookee noonu koy ñaanal suñu boroom yàlla subhaanahu wa taala ci turam yu rafet yi mu dimbale wërsëgal ko ba mu am ñoo xam ne dañ koy tegtal yiw te mu nangu koo topp di ko dimbale ci yiw woowee. ndax njiit ci lislaam day lu rëy rëy waxoon nañ ci xutba bi jiitu woon ne lislaam ñetti nit dong bu ñu àndoon di tukki nga xam ne tukki daa gaar nit ku ne waxtu nekk lay am te ñett ñooñu itam ko nga xam ne bariwuñ waaye ànd ak loolu lépp lislaam day yittewoo ñu am koo xam ne mooy nekk ca bopp ba nga xam ne ci moom la ñuy dellu.
fa kay fa bu fekkee ne am réewum lëmm la moo xam ne ñu nee nga ca biir. bokk jullit yi suñu borom yàlla subhanahu wa taala ñu nuy jàngale ci alquranul karim lépp loo xam ne day am te muy lu muy amal moom yàlla ndax dara mën la am te neexu ko day bëgg bu loola jàlle ñu jël ci ay bind. bi muy nettali xeex bi amoon diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahudu bani nadir ca suratul hashr ba mu demee bay tëj daa wax ne yàlla day moo génne ñoo ñi nga xam ne ay yéefar lañu woon te bokk ci ahlu kitaab moo leen génne ci seen kër ya huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli alkitaab min diyaarihim li awwal alhashr mu wax ne ñoom day àggoon nañ foo xam ne ci doole mosu leen yaakaar mukk yéen julli ñi ci ne ñii danañ mas a génn maa wanantum ay yaxruju ñoom itam àggoon nañ ci doole foo xam ne xawoon nañoo naagu ndax tata ya ñu dëkke woon jàppoon nañ ne dara mënulu ko dara wa zannu annahum maaniatum xusunuhu min allah borom bi nee na ma jaar leen foo xam ne fooguñu ko woon fa ataahum allahu min xaysu lam yaxtasibu sànni ci seen xel yi am tiit wa qadaba fi qulubihim ru'b ñuy yàq seen këri bopp yi ci seen loxoy bopp yuxribuuna buyutahum bi aydihim wa aydi almuminin ba muy jeexal ma ne fa'tabiru yaa ulil absar alimaamu Sa'di rahimahullah day wax ne laay jii day sant jullit bi muy xalam lenn lu nekk mu di ca xalam lam nuróol di ca natt lam méngool la nekk ci biir cay àtte mu di ci jëfloo am xelam ndax loolu day leeral am xelam loolu day tax mu def jaar day dolleeku ngëm yàlla itam. bokk jullit yi sunu borom yàlla lu ñu bari di réere mooy dogal yi la njëkk bind ci asamaan ak suuf yàlla noppi na ci dogal yi mooy li nar a xew lépp ci juróom fukki junni at te fekk bindagul asamaan ak suuf booba arasam man ca kaw ndox ma. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na nu ne yàlla li mu war a bind lépp bind na ko ba xalima ga ko doon bind yëkkati nañ ko daaja ko doon bind fendi na amul lenn loo xam ne yàlla dogal na ko mu war a jëm ci ab jaam kenn mën koo fanq moo xam loola day aw yiw moo xam loola day aw ay kenn du si sàkka ci ne kii nga xam ne tey moom lañu tànn ay bind yu baree bari ci ko am xel tey xalaat doo werante mukk ci ne ay bind yu bari yuñ ci mën a jëriñoo mi ngi ci biir te sunu borom yàlla lépp loo xam ne ay xew-xew la yu am ci àddina bi day sant jullit bi mu jay xalam ak di ja xalaat bind yooyee bokk na ca mooy ñëpp maa si xam ne ak cant sunu borom rek ko yeyoo ndax li muy defal jaam ñi ci ay xéewal jaam ñi lott nañ ci bokk na ci xéewal yooyee mu defal ni mu sàmmale réew mi nga xam ne ñu bari tiitoon nañ ci ñu bari jàqoon nañ ci ne mbaadu li ñu amakus néew ci kóolute duñ ko far ñàkk benn yoon ndax ñu ko doon xëccoo xaw na ñëw bari te noon yi itam bari nañ lool ba nu yàlla sama borom dimbale nag bañ jàll loola ak jàmm xéewale gi noonu boo xam ne yeyoo na lool ñu sant ci suñu borom yàlla naka lañ koy sante ab jaam day xam qiimatul ni'ma maanaam lii ñu ko defal nii te ñu bari ñàkk ko muy xéewalu am jàmm Filistiin ay jullit lañu weeru koor wi yaa ngi ndogu ci sa biiru njaboot ñoom ay bomb ma ngay dal ci seen kaw te ab dëkk la rek boo xam ne ci biir dëkk yi jullit ñi la bokk am réew la rek ci biir réewi jullit ñi yàlla sa borom ñàkk gëm leen ñàkk a jox kóolute ba noppi jox la ko loolu dañ caa war a xam ne xéewalu jàmm xéewal bu doy waar la bu mat a sant yàlla la borom yàlla mi ngi wax waa Màkka naan leen xanaa seetuwu leen ne seen dëkk bii dama ko def muy dëkk bu am kóolute boo xam ne yeneen dëkk yi ko war yëpp ña ngi fay këf ay doomi aadama awalam yaraw anna ja'alna lahum haraman amina wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim bokk na ci li ñu sant xéewal mooy ñu xam ne ci yàlla rek la bàyyi ko amul kenn koo xam ne moo defal réew mi xéewal bu toll nii ku dul yàlla wa ma bikum min ni'matin fa min allah
làmmiñ yi itam daa war di tooy xib ci di sant yàlla ak di ko waxtaane wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis waaye ñu jël suñuy kër yi itam soob ko ci lu neex yàlla lépp lu yàlla yi tere ñu moytu bokk na ci xewet di xewali yàlla yi di ko askanale moom lii xew ci kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala bindu ñaareel mooy lu xam ne nguur ndeke ci loxol yàlla du ma ne ndeke sax waaye naka jekk ci loxol yàlla la nekk waaye léeg-léeg yàlla day indi loo xam ne da koy firndeel day gën a firndeel loola borom bi ci alquran jàng nañ lu bëree bëri muy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko neel yàlla yow sama borom mi moom nguur yaay jox nguur ku ko neex qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa yow yaay jël nguur jox ko ku la soob waaye yaa koy foqar ci itam ci ku la soob ndax nguur daal neex lool bakkane lool ka ca nekk yàgg ci nguur dana tax mu bàyyi ko xëy bàyyi ko da koy jafe lool moo tax borom bi jëfandikoo baatu wa tanzi'ul mulka mimman tashaa ku ne xam ne ne élection yi nga xam ne moo jàll muy ñu doon wét kan mooy doon suñu njiitu réew amul kenn koo xam ne mën ngaa wax ci biir réew mi wala ci bitim réew ci ne mbir mi nekk na ci sa loxo ni ko yàlla saa borom doxale daa leer goo xam ne ñu bari war nañ caa jële ay bind politiciens yi ci boppam war nañoo xam bu baax ci ne ndeketee sàkk nguur du mooy di saagaate du mooy di jaar ci ay yoon yoo xam ne ay njuuj jaaj lay doon di wor ak di jënd doomi aadama yi di leen jox alal du jeex waaye fexeel ba jub rek fexeel ba wane loo xam ne nit ñi danañ ci am yaakaar ñu bëree bëri da nga leen doon dégg ci seeni kàddu ñuy wane ne li ñu wax falu day benn mi ngi seeni loxo mbaa mi ngi ci loxo yi ñeneen bi yàlla sama borom bëggee fal da koo defee noo xam ne ñëpp dañuy def yàcc di xool rek xam ne ndekete kat yi fii nañ ko fooge woon ak nañ ko daan waxee demewut noona naka jekk nguur ci loxol yàlla la mas li nekk waaye léegi-léeg borom bi nit ñi buñ demee ba seeni pas-pas xaw a taq suuf tuuti day indi loo xam ne dañ ci jàngee ne ndekete kat la yàlla waxoon démb mooy li am ba tey ji qul illahumma malikal mulk wallahu yu'ti mulkahu man yasha bokk na ci bind yi nga xam ne war nañ ko cee jàng mooy bàyyi njibarkat yi xarxa fuufa yi maaman yi nga xam ne mënuñu dara li nga xam ne an nataa'ij feeñal na ko day wane ne nekkati njibarkat yi fen dong la ñuy def noonu laay jëfandikoo baat boobu yi ndekete maaman yi dara lu ñuy wax lu doon dëgg amut ndekete la yàlla waxoon démb mooy li am mooy kumpa moom rek moo ko xam qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah borom bi nee na nga wax yow muhammad alayhi salaatu wasalaam ne diggante asamaan ak suuf ak ñi fi nekk kenn ku ci xam kumba ku dul yàlla amut mboolem ñi nga xam ne dañuy naan ëllëg nangam dana am ñooñu lislaam ay kahana la leen di wooye ay gisaanekat dëgganut ñu laaj leen dëgganut kenn di dellu ci ñoom am maa nag boo ma laajee lan moo tax léeg-léeg ñuy wax loo xam ne dëgg lay doon loola dañ caa dëppoo ak dogalub suñu borom yàlla subhanahu wa taala loola naka jekk loolu la yàlla doroon dogal bañ ci dóogul sax loolu la yàlla dogaloon dañoo tombe rek wala mu doon loo xam ne jinne yee dem sàcc ko ñëw indi leen xibaar boobu yi ni ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale buntu ñeenteel ci bind yi ci mën a jële mooy nit day xat-xat yu mën a nekk jafeñ-jafeñ yu mën a nekk bay ba muy séentu ne diggante su gàtt-gàtt mën a caa génn xool leen koo xam ne yeggul dara mi ngi woon ci ay pukus mi ngi woon ci ay xat-xat démb njaay yeggul ñu ubbil ko ay bunti pale muy dugg ci biir tama nga woon ci ay xat-xat loolu lan lay firndeel yàlla waxoon ne yàlla day xat-xat yoo mën a nekk mën naa ñoo indi ak yomb sayaj'alullahu ba'da usri yusra bokk na ci bind yi ñu war a jële ci lii xew mooy kàttanu yàlla moo féete kaw gépp kàttan pexem yàlla moo féete kaw mépp pexe salaahu ko xam pexe yi nga xam ne jaar na fi ak ni mu rajje woon ak ni ñu ko rabbe woon lépp day mel ne suñu borom yàlla da koo naax saayal qad makara alladina min qablihim fa ata allahu bunyanahum min alqawaid fa xarra alayhim saqfu min fawqihim yàlla nee na nga leen jiitu woon day daanañ pexe waaye seen tabaxu pexe ca la yàlla jaar ca suuf ca poto yàlla daaneel
xadd ba daanu ci seen kaw. mbokki jullit yi képp ku jiitee ci aw nit moo xam da nga leen a jiite ci am réew moo xam da nga leen a jiite ci kër moo xam da nga leen a jiite ci ab place na ngay rafetal jëme ci ñoom ndax àddina daa day soppi ko de wallahi baraana ñoo xam ne tey ñi ngi doon liggéey ci sa ron dem nañ ba jëmi jamono ñu wëlbati ko dem beru ba am loo xam ne yow ma nga xam ne yaa leen daan liggéeyloo sax léeg-léeg yow dañ lay mujj di la jàppale la nga leen tanee woon ba taxoon nga def leen ñu nekk ay surga ñoom dañuy wëlbati ko tanee la ko ba léegi sax ñoo lay jàppale fa benn yoon te loolu lépp ñu bëree bëri ndeysaan bu ñu amee kilifteef bu leen yàlla sa borom jox duñ ca bàyyi xel moo tax léeg-léeg ca kàddu ya du rafet léeg-léeg ca jëf-jëflante yi du rafet te borom bi moom kenn xamul ay mbiram day soppi nu mu ko neex waaye dañuy jàng itam ne muñ lu am solo la lu la mën a dal nga delloo ko ci sa borom wéeru ci moom yaakaar ko te nanga koo fésal nanga ko wax ñëpp dégg nga nanga wax ci sa kàddu ñëpp dégg ne man yàlla dong laa yaakaar yàlla dong laa wéeru ña yaakaaroon ne da nga leen a yaakaar tasax la ñuy def dañuy xam ne nekk teew yàlla nga yaakaar yàlla nag ku ko yaakaar ku nekk du dox sa yaakaar yàlla na koy yaakaar waxtu de bokk jullit yi bokk na ci li nga xam ne des na ko jële ci lii xew mooy doomu aadama kenn du natt mbiram ci ak njëlbeenam njëlbeen nga mën naa gooyoy lool mën naa néew doole lool mën naa ñàkk solo lool waaye mujj day mën naa rëy lool ku ko xool ci mbirum Yuusufa alayhi salaatu wasalaam ak mu jëm ni mu doy ak njëlbeenam ni mu doy woon waar ak fa mujj rek da nga xam ne yàlla suñu borom mbir yi ci loxoom la nekk noonu itam mën nañoo jële ci xew-xew bi moytu barab bi fitna yi fitna yëpp day waar na rawatina fitna yi jigéen yow mi nga xam ne dañ laa xam ci lu baax barab bépp boo xam ne mën na laa jural ñuy sikki sàkk sa mbir dee ko sori dee ko moytu léeg-léeg kat nga def loo xam ne yàlla bu la bëggee dala ci jaar di la raxas ba nga sa bit ndax xam ne loola waroo ko woon a def ab jullit dëgg-dëgg bu ko yàlla bëggee lum laal te waru koo laal borom bi da koy raxas fii ci àddina bala àllaaxira beneen ba mooy yàlla ku mu bëgg dana la natt loolu mu bay ba ñëpp séentu ko ku yàlla sa borom bala laa nattal moom yàlla dana la natt yàlla du nattal kenn te fekk na tuub ko ba àggal ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibiin ngëm yàlla itam ni mu amee solo wéeru ci yàlla ni mu amee solo lu mbir mi metti nga xam ne am nga borom te borom boobu nelawut gëmmentuwut mi ngi jàkkaarloo sa lépp beneen ba ca topp mooy pal yi nga xam ne daa rëy lool ña nga xam ne ñoom lañuy séentu ñu yor ko dañoo war doon ñoo xam ne dañ leen di xam ci ak mën a muñ te léeg-léeg yàlla am fu mu jaarale mbir wala am ñu jaarale foo xam ne da nga yëg ni ñi mën nañoo muñ ñii ñu am kóolute lañ ba ëllëg di si biir bu ñu leen joxee nangam ñu xam ne kat ña ngay am yaakaar ci ñoom ndax yaakaar rek lañu mën am da ca def nañ koy bàyyee borom bi subhanahu wa taala beneen bi itam mooy lépp looy sàkkooti yow doomu aadama bu dee lu rëy lool te nga am ca xemamteef lool yi lay gaar ci yoon wi yooyu muy dégg yi nga xam ne moo nekk ci yoon wi di la jamak yooyu bu mu la itteel ndax am na looy séentu leneen loo xam ne moo gën a kawe ñu bëree bëri dégg yi ci yoon wi moo leen di wàññi buñ jaaroon ci yoon woo xam ne xam nañ ne bu ñu wàccut danañ àgg fañ jëm léeg-léeg yi nga xam ne mooy nekk ci yoon wi di ay dégg yu leen di jamak ay gàllankoor yooyu moo leen di wàññeekuloo waaye borom bi subhanahu wa taala moom saa boo muñee rek day wax ne innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha laa yudiu ajra al muhsinin maam Yuusuf alayhi salaatu salaam moo ne woon ñaar yi day ko ko boole ragal yàlla di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi tey muñ dogal yàlla yi borom bi du sànk jëfi ñi nga xam dañuy rafetal mbokk jullit yi réew mi ñu nekk léegi daa mel ne ak ñor daa tàmbali am ci xel yi daa mel ne xel yi yépp maasa daa di ñor mag ñaag gone yaag dafa mel ne léegi kenn mënatu leen a nax moo xam ci côté diine la moo xam ci wetu àddina la day mel ne daal faaw nga tegal leen benn programme bu leer nañ ñi boo xam ne du doon ay laaj ci daadaa mbaa dara da ngay wax lu leer loo xam ne day mën dugg ci ay bopp koo xam ne bëggati ngaa naxati doomi aadama yi ci sa wàllu diine bay boo nga xam ne ña nga cee am duñ bëri léegi loolu nag maa ngi koy natt rek ci liy xew ci ngay natte li nga xam ne moom mooy liy am fa may jeexale mbokk jullit ndax waxtu wi mooy moom mii ñu tànn ci laay jëmale kàddu yi muy Basiiru moom de am nañu ci moom yaakaar ci njàngalem lislaam ci ay mbir yu bëree bëri benn natafaalu bismihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog sulhul Hudaybiya ba ku ñu wax Suhaylu jëm see ci moom dane alhamdulillah tur wi day moom
Suhayl ma ni si jajale ak sahlu mooy ak yomb te noonu ma ko waxee noonu la demee. Bachir baat bi li muy tekki ci làkku arab mooy mbégte. yal na yàlla jaarale mbégteem Sénégal ci moom. yal na yàlla jaarale mbégteem Sénégal ci moom. lépp loo xam ne ay nit dañ ko daan jàmbat mu leen di naqari yàlla na ko yàlla dinde te jaare ko ci moom ci mbaaxu yàlla nag. bokk na ci li nga xam ne luñ koy dénk la mooy na xam ne yàllaay tànn de yàllaay fal du ay pexeem du dara. mësut koo yaakaar lii sax mësu koo yaakaar keneen lañ yaakaaroon ne mooy nekk ca bopp ba moom far ñëw mbir ma doxee neneen loolu la yàlla def saa yu nekk. fa nga defee ne fala du fa fa nga defee ne du fa fala xaayida ngoog fa nga defee ne fala du fa la nga defee ne du na itam noonu lay demee li ci gën a bari ndax yàlla sa borom moo yor mbir mi di ko doxale na ko soob. na doon ku dëgër waaye ànd ak nooy na nekk ku nooy waaye bu mu nekk ko yoon njax yot yàlla Muhammad yàlla nee na ko boo nekkutoon ku nooy kon ñu bëri danañ la war ginnaaw fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. beneen ba mooy na fexe ba mujtama bii di mujtama l'islam sénégalais yi ay jullit lañ na fexe ba yaatal fi lu baax encouragé ba lu baax ñi fi jàngale alquranul karim la leen encouragé ñi fi waar nit ñi leen delloo ci yàlla la leen encouragé ba ci kaso yi sax na fay yóbbu ay imam ñu fay jiite ñuy waar doomi aadama yi bal na bokk ci programme sax yéen ñi nekk ci kaso bi kat ku ci mokkal ñaari xisib génn ku ci mokkal ab kaamil génn ku ci mokkal nangam génn loolu dana leen occupé ci seeni xel ba nga xam ne ci lu baax la ñuy mujj nekk buñ génnee lu baax rek la ñuy xalaat. mbokk jullit yi noo ngi koy dénk mu fexe ba sécurité am ci réew mi nit ñi yëg ne ci jàmm dañ nekk am réew boo ko nekkee te yëg ne yaa ngi ci jàmm alhamdulillah da ngay mën a tëdd da ngay mën a nelaw. falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juu' wa amanu min xawf. benn mooy nag maandu surtout maandu yàlla dana dëggal sax réew moo xam duñ ay jullit ngir maandu buñ maandu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saxaaba yi dem leen xabasha ndax fa inna biha malikan laa yuslamu indahu ahad ab buura nga fa boo xam ne kenn du tooñ kenn fa moom. na fexe ba réew mi képp koo xam ne tooñ nañ ko moom mu yëg ne dañ koo tooñ ba ñëpp xam ne kii dañ koo tooñ waaye ku tooñ itam ñëpp xam ne kii daa tooñ. Maam Dul Qarnayni day ba mu ñëwee ci ab dëkk borom bi da koo tànnloo ñii benn nga duma leen wala benn nga xool looy tànn ci ñoom mu daan ne amma man zalam fa sawfa nu'adhibu ku tooñ day dama lay duma delloo la ci yàlla mu duma waat la rek xaar sa ndigg summa yuraddu ila rabbihi fa yu'adhibuhu 'adaban nukra. amma ku gëm ci ñoom nag tey def lu baax wa amma man amana wa amila salihan kooku ak pay gu rafet la yam fa lahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. yàlla na yàlla dimbale yàlla na yàlla jeexal ay yëpp yàlla jeexal musiba yëpp yàlla indi naataange ci réew mi yàlla nasaxal pexe yi noonu yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe projet bi nag teg nañu xeer wu njëkk wi duppee ko daara majaalis sëriñ Moodu Rachid Ndiaye rahimahullah di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions $200 ci francs CFA ku ci bëgg a participer yoon wi mooy numéro ak compte banque yi affiché ci image bi